ñu bari buñ déggee hamster combat dinañ yaakaar ni lii laay wax. non du loolu. hamster combat nag benn jeu la bu ñu créé ci benn but bu simple nit ki lu muy gën di bës rek di gën a gëm ay points yu mu gën a am day gagné xaalis après xaalis boobu da koy mën a retirer en crypto waaye nag ci détails yi bu ngeen bëggee ñu dugg ci seetaan leen vidéo bi. Salut les amis, est-ce que yéen a ngi ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. Bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partager vidéo yi au maximum ak seeni xarit. Tey nag damay wax ci benn sujet boo xam ne ñu bëri ñu ngi ma ko doon laaj muy hamster combat. Hamster combat nag benn jeu la boo xam ne dañ ko créer ci Telegram lañ koy jouer mais jeu bi play to earn la maanaam da ngay jouer pour gagner ay points yi ngay gagner moom mooy nekk xaalis bi ngay gagner après. Ci vidéo bi dañ leen di wan nan la hamster combat di fonctionner yow naa leen defal benn lien ci description bi pour ngeen mën a utiliser hamster combat dama won leen nan ngeen ci commencer gagner xaalis après dinaa def beneen vidéo suite boo xam ne dañ leen di wan nan lañ ci def ba retirer. maa ñuy continuer dama leen di wax sponsor vidéo bi mooy Sunu FM Sénégal. Sunu FM Sénégal nag benn application la bu lay permettre ngay déglu rajo en temps réel juste ak sa connexion internet soxlawul benn inscription soxlawul dara juste da ngay dem nga télécharger application Sunu FM bi après boo fa duggee di nga gis ay plusieurs rajo yoo xam ne disponible na même bu dul rajo Sénégal am na yeneen façon rajo yoo xam ne mën nga ko déglu fépp foo nekk juste ak sa téléphone. Hamster combat nag comme benn jeu bu ñu créé woon la boo xam ne yàggul temps yi ni kese la woon lañ ko defoon benn jeu boo xam ne token bi génn na ba nit ñi def ci ay profit yu bëri mooy Notcoin bu fekkee mosoo koo gis nag après demal xool ay tutoriel yoo xam ne wane nañ ko ci non ay vidéo témoignage yoo xam ne nit ñi def nañ ko ci. Hamster combat nag ci genre bii boobu noonu la ñoom dañuy créer seen benn play to earn après boo xam ne benn token dina ci génn après au plus tard dinañ def ay airdrop yoo xam ne ñi ci doon inscrire ci hamster combat di ci jouer ñoom ñooy def ay profit donc bii nag jeu la bii moom jeu la en jouant ngay gagner donc play to earn mooy jeu yoo xam ne da ngay jouer di gagner comme ni nga ko déggee play to earn donc s'il vous plaît seetaan leen vidéo bi may expliquer étape par étape nan ngay def ba commencer di gagner xaalis ak hamster combat du début à la fin donc abonnez-vous s'il vous plaît nga partager vidéo bi pour yeneen nit mën koo gis d'accord on y va vers la vidéo. Voilà les amis bu ngeen duggee premier lien bi ci description bi naa leen defal benn lien affilié boo xam ne moom ngeen di bës bu ngeen ko bësee directement da leen indil bu ngeen télécharger Telegram bu fekkee amoo leen ko parce que jeu bi ci Telegram lay doxee benn bot Telegram la nekkul loo xam ne dañoo am site application donc voilà da ngay dem nga bës directement send message bu fekkee dugg nga ci lien bi léegi da lay indi directement ci hamster combat bi. Automatiquement nag bu la indee ci hamster combat bi du lu metti da lay jox ay étapes yëpp pour nga inscrire oo yëpp léegi nag c'est très simple lu ñu lay laaj mooy ngay def ay clic plus que tu fais de clic plus que tu gagnes de points dooy gën a gagner points di gën a am ay récompenses waaye nag ñun juste présentation bi moo ñu intéressé attention vidéo bi kenn sponsorisé wu ko vidéo bi du vidéo boo xam ne hamster combat dama ci fay pour moo xam ne ma def ko même pas mais juste que abonné ñoo ko laajte donc voilà léegi nag am na partie minage partie bii nii nag mooy yi nga gagné nii moom ngay jël investiraat ko ci ay minage yi nii mooy mais gratuit la fi amul benn dépôt doo def benn investissement doo def dara donc voilà am na airdrop nag partie bii moo gën a intéressant da ngay ñëw nga bës connect ton wallet léegi nag ton wallet moom mooy wallet buy nekk ci Binance mooy excusez-moi mooy wallet bi nekk ci Telegram ton wallet donc après bu amee airdrop bi bu wàccee foofu ngay mën a defee retrait bi mais pour le moment man gisaguma ñuy def ay retrait donc pas pour le moment mais peut-être xamaguma nag parce que j'ai pas fait des recherches approfondies j'ai programmé de faire une vidéo beneen vidéo boo xam ne du bii ci hamster combat juste comment retirer hamster combat mais pas pour le moment comme je vous l'avais dit léegi nag pour le moment ce qui est à faire mooy vous devrez gagner maximum de pièces mun ngeen inviter seen xarit mu rejoindre hamster combat ngeen gagner 5000 points voilà léegi mun nga ñëw aussi ci gagner dina la woon ay tâches par exemple la tendance que vous ne pouvez pas ignorer mooy par exemple mun nga gagner 100 000 coins léegi boo bësee nga ngay seetaan benn vidéo après nga gagner 100 000 coins da lay jox 100 000 coins après nga gagner ay xaalis ay points du moins pour mun ko retirer après
mais nag ñu bëri nañ ma laaj Hamster Komba fan la ñuy jëlee xaalis bu ñu fay millions de nit yooyu noonu yëpp loolu nag du dara lu compliqué parce que boo xoolee chaîne YouTube Hamster Komba rek bu ñu demee da ngay gis ni am na 33 millions d'abonnés te loolu nag si durée bu ndaw a ndaw la ko amee donc loolu noonu nag moo tax xaalisu monétisation bi presque instant bi dépassé na ay 1 million de dollars plus de 1 million de dollars loolu rek la ñuy jël di si fay nit ñi donc mën nañ si fay nit ñi mën nañ créer ay airdrop mën nañ def ay kii yu bëri donc voilà léegi nag Hamster Komba nii lay doxee c'est très simple après nag dinaa def beneen vidéo boo xam ne dama leen di wan nan ngeen di créer wallet ci seen Telegram ak yeneen astuce ci Hamster Komba bi merci abonné wu leen pour bañ a rater beneen vidéo bi ngeen activer cloche notification bi ciao